wante Mamadul Nasar mbooloo mi déglu leen bu baax Papa Sam mbooloo mi déglu leen bu baax bu nu bégaan ba xol yi féex ngeen xam ñoo seetloo ku baax damay Rasulallah mi nu gërëm sal keroog bañ la iri ñaan du ji yàlla mi sunu borom malaayika yaan fa toog tanaan ngir ak Rasulallah mi tax noom yàlla yëbal Jibril suñu fëx te naan ku demee nga jël boraax te soo demee nga jël boraax ñeen jaari àjjana yi nayim te nga ni jigéen ñi nañu waaj te yow nga des fa toog di waaj malaayika yi desit nanu waaj te teru Mustafa al Karim diggal Mamadul Manaaw yu ne Mamadul Manaaw yu ne walim laaw xattaarat lanaa min manaaqiba waxara xasab samaawaat yonen raakiba ilaa daratul qudsi yonen fu mu jëm ala yatta saayiba raway naa loo mun gisaat ajaayiba sura la mini maalamine ci Bamba laa ko away déggal borom tuubaat ne rek ma Mor Jaara ne Sëriñu Cerno Ibrahim ne déggal góor ga ca tuubaat ne alhamdulillah yaqin mu bin keroog ba yonent wi juddoo man kaw mu li ayabin walal kitaabil mutabin mal jabini amin ahmadu rabbi al azim amdan kasir la yarim musalliyan alal karim hadal wal alimi mi akuru salat salmazid ranilahi ilmazid musalliyan alal wayid bi kalkali wa kalimi borom jumaa ji neena bi kalkali wa kalimi borom solor ba neena bi kalkali wa kalimi Sëriñ Tuubaa ne bi kalkali wa kalimi sakatu xajani bi xidmatin waasana manturla moom yàlla xayrana sëriñ jërë ngeen jëf yàlla yàlla dolli